إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. سورة قصص li muy tekki mooy ay histoire wala ay nettali. mu ngi bokk ci saar yi wàcc Makka mu ngi nekk juróom-ñett fukki aaya ak juróom-ñett 88 aaya. bismillaahi ci turu yàlla dong lay tàmbalee sama wax ak sama jëf. arrahmaani yàlla mi aji yërëm bi def yépp ci àddinam. arrahimi yàlla mi aji yërëm jullit ñi ëllëg ci àllaaxiram. taasiin miim allahu a'lamu bi muraadi yàlla moo xam lim namu ci taasiin miim mooy firi mi gën a mucc mooy firi mi gën a sell. tilka loolu ayatul kitaabi aayaay téere bi la almubiini téere bay aji leer. natlu danañu jàngat alayka ci yow muhammad min naba'i Muusa ci xibaaru Muusa waaw dana leen jàngal as tuut ci xibaaru yonent yàlla Muusa waaw waaye waxut ne danañ la jàngal xibaaru Muusa waaw parce que xibaar bi lépp ñëwut ci saar wi mais dafa am lum ko ciy jàngal mooy min boobu mooy lijjanti loolu. natlu alayka min mais bu na natlu alayka nabaa mu def ko maf'ul mi kon booba xibaar bi lépp lay indi waaye waxut loolu danañ la ci jàngal kon dafa am lu mu koy jàngal rek ci xisa Muusa ci saar bii. wa firawna dana amit luñ la jàngal ci xisaab firawna te buñ la koy jàngal bil xaqi waaw ci dëgg duñ ca yokk duñ ca wàññi duñ ca dugal lu ca bokkut luñ la ci wax loola la bil xaqi. kan lañ koy jàngal nag li qawmin ñi hal aw nit yuminuuna yoo xam ne danañu gëm pour yéen ñi gëm yéen lay jàngal xibaar bi aywa mu commencé nag xibaar bi. inna firawna naka firawna ala beew na fil ardi ci suuf wala ala rëylu na fil ardi ci suuf waaw gis nga baatoo ala gis ngeen niñ ko bindee waaw bokkuñu dafa am beneen ala boobu nuñ ko bindee nii boobu yaa un lay nekk aywa kooku xaraf la kii verbe la moo tax bokkuñ nuñ leen di bindee kii fexel la kële araf la bokkuñu boo demee ci borom jawaahirul munazzam bi muy jàngale waaye tudd na ci bokk na ci yim tudd muy bii kon beewu na rëylu na kowe na fil ardi ci suuf. wa jaxala mu def ëhlahaa ñoñam mooy baadoloom yi nga xam ne moo leen ilifoon daf leen def shiyaan ay kuréel. yastadifu di néewal doole taifatan ab kuréel minhum ca ñoom te mooy banoo Israil mu néewal leen doole aywa néewal doole ga naka la demee woon mun a yusabbihu daf doon rendi abnaahum seen doom yu góor wa yastahyi muy desal nisaahum seeni jigéen ku judd di góor mu rey kuy jigéen mu ba fa aywa innahu nag moom firawna kaana nekkoon na minal mufsidina bokk ci way yàq yi aywa firawna daf doon jëfandikoo xaaxida boobu ñuy wax farix tëssut mooy diviser pour régner loolu la doon doxal ci politique am population bi daf leen xaaj ñaari groupe jël copte yi teg fee ànd ak ñoom jël banoo Israël teg fee contre leen nga xam ne banoo Israël mën ngaa wax ne ñoom ay jaam lañu waaw téere yi bind nañ na da nga gis ci misaal ku jënd saakoob ceeb ci boutique bi boo dajeek benn ku bokk ci banoo Israël da nga ko naan xenoon mu enu yóbbu ba fu nga ko bëggee nga ne ko tegal foofu acca demal waaw amul dara parce que ay jaam lañu waaw noonu lañ leen defoon ña nga xam ne ñooy copte ya ñoom te ci Firawna ci la bokk ñooñu la favoriser lu mu nekk nag ñu ànd ak moom ko defee ñu ne Firawna ñaari wax dañ ko waxoon ne ki lay
folli ëllëg ci Banu Israël lay bokk te mu am benn année ñu ne ko ren lay juddu ñu ne nag képp ku judd di góor rek mu rey parce que ragal a folleeku jigéen ñi mu bàyyi leen fa parce que jigéen ña xamul woon lu ñuy tiit ci ñoom te it dañ doon am soxla ci ñoom pour que ñu liggéey leen ñooy nekk seen bindaan yi loolu mooy benn version bi beneen version bi ñu ne dañ ko waxoon ne Banu Israël nii ñuy yokkoo seen population bi nii muy yokkoo bu yàggee danañ fi am nombre boo xam ne danañ ëpp copte yi te boobaa it dañuy ëlbatiku dominer réew mi ndax ñoo fi ëpp waaw ñoo fi ëpp pour nag mu wàññi leen mu commencé ku judd di góor rek mu rey ku judd di góor rek mu rey waaw bindkat bi bind na ne loolu dafay tolloog sunu jamono yi tey li ñuy bëgg a gëmloo waaw ne su ngeen bëree walla soo amee njaboot bu toll nii nangam ak nangam par rapport ak sa am bi dootoo mën a yor njaboot gi ndax dépense baak la ca war dootoo ko mën loolu mooy raison biñ lay jox muy lu feeñ waaye am na beneen raison bu nekk ci biir buñ la dul wax ndax boobu buñ la ko waxee liñ la bëgg a dugal doo ci dugg waaye fekk liñ la bëgg a dugal mooy dañoo gëm ne africains yi ni ñuy développé ak ni ñuy màggee suñ demee ba mu yàgg danañ am nombre boo xam ne liñ bëgg ci ñoom dootuñu ko am bu ko defee loolu dafa am lu ñuy dugal waaw limitation de naissance espacement de naissance organisation de naissance avortement mais di ay ñu dem waaye man li may wax doon rek mooy jullit bi moo war a yeewu rek man loolu rek lay wax waaw ab jullit day yeewu day ñor waaw même boo amut yeewul alxuraan yeete na ba taay yonent bi yeete na ba taay waaw kon lii lu fi yàgg la waaw lii may wax ni nag mu ngi ci téere bi ma tiim kon gis ngeen ñaari parti la leen def bii dañ leen néewal doole bële dañ leen dooleel waaw ki nga xam ne mooy njiitu réew mi ànd ak ñële contre ñële population bi encore la même chose wax nañ leen doon néewal doole mooy rey seen doom yu góor ya bàyyi fa seen doom yu jigéen ya wax naa leen ñaari version ci li téere yi bind ne moo taxoon mu leen rey jëm koo dëppaleeg sunu jamono yi tey wa nuriidu danañu namm yàllay wax an na mun na ñu xiiwal xalal la si na ñi nga xam ne ustudifu néewalees na leen doole te mooy banu Israël yàlla ne dama leen bëgg a xiiwal fil ard ci suuf si suufas misra nuñ koy defee mu ne wa naj'aluhum dañ leen di def ay immatan ñu nekk ay kilifa wa naj'aluhum ñu def leen alwaarisi ñu di woy doon suufas misra te noonu mu ko waxee noonu la ko defee loolu jàll na keroog ba nga xamee ne Firawna lap na moom ak i gaañam Moussa ak ñam ànduloon mucc dañoo dellusiwaat Égypte toog fa nag léegi ñoom doo nga fa nekk waaw te ci Sohara nee na ba ñuy génn ñu ngi fa bàyyi ay tool ak i sewnde ay ndàmb ay alal ju bari lañ fa bàyyi dem kon alal ju après ñun ñoo koy ñëw banu Israël bu ñu dellu see waaye mooy wa naj'aluhum a'immatan wa naj'aluhum waarisiin wa numakkina ñu dëgëral lahum ñeexal leen fil ardi ci suuf yàlla ne ma dëgëral leen ci suuf wa nuriya ñu wan firawna wa haamaana ak Haamaan mooy dagam boobu wa junuudahuma ak seeni soldaar minhum yu bokk ci ñoom ñu wan leen maakaanu lañ nekkoon yasaruuna di ko moytu te mooy folleeku ñoom dañ bu yàkkoon dañ fay toog à jamais waaw lañ doon ragal ba tax ñuy rey ay doomi jàmbur
yàlla ne lañ doon ragal woon naa leen ko mooy folleeku lañ doon ragal waaye folleeku lañ. danañ dégg ci aaya bi yàllaa ngi moytuloo tooñ ak ngandelu ci kaw nit ñi ak yàq ci suuf. danañ dégg ci aaya bi jullit ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy jëriñoo li ñuy jàng ci alquran parce que ñoom ñoo ko gëm. waaye danañ dégg ci aaya bi ba tey qaahida boobu di wax nan laa xasara mahal qadar waaw moytu baax na lool waaye xam na yoo xam ne loo moytu rek mu ñëw waaw walla fi di wax ne moytu bu doon taxa mucc ganaar mucc waaw ba nga xam ne bu ngoon jotee bu ñëwee néegam sax du fi ñemee dugg nga gis muy yund waaw seetlu ngeen ganaar buy tër si daan néegam du ñëw rek dugg waaye ca biir néeg boobu lañ koy fekk jàpp ko ba noppi yóbbu rey aywa ñu dem borom téere bi bind na ne xaraam na li ñu tuddee limitation de naissance bu fekkee dañ ko def ilzam dafa nekk obligation mooy comme yenn yi nga xam ne dañ la naan dañu limité amula droit am lu passé nangami doom waaw bu fekkee état bi moo obligé population bi ci loolu nga xam ne amatula droit bi kon boobaa dafay araam waaw waaye loolu du tekki nag ne limitation naissance dafa araam déedéet waxuma loolu xam na ci cas fu muy daganee mais du loo xam ne dañ koy daganal libéré ko du loo xam ne dañ koy araamal libéré ko mais dafa am ay conditions yuy dajee mu araam am conditions yuy dajee mu dagan wa aw xay naa déey nañu mooy sànni nañ ilaa ummi Muusa ci xolu yaayi Muusa waaw tur wa intéressé wuñ ñu amaluñu it nag njëriñ xam turu yonent yàlla Muusa bu fekkoon am na njëriñ lu ci nekk yàlla waxuñu ko moo tax jaaru ci tur wa yaayi Muusa rek la wax ba defee nit ñi naan lii mooy umu Muusa lii mooy nangam day joxe lii day joxe laa sonn ci lool te di bind waaw alxuraan moom la ca am njëriñ wax nañu ko yaayi Muusa xalaas aywa yàlla ne déy naa ko ne ko an ay ardi'ihi nàmpalal Muusa ba mu juddoo mu ne ko nàmpal ko nàmp yi muy njëkk a def ne fekk yow yaa ko koy jox fa isaa xifti boo ragalee alayhi ci Muusa boo ragalee ne da nga weeru ndax jamono jooju ñu ngi rey xali góor yi ku judd ñu rey fi jamono boobu ci la Muusa juddu yàlla ne ko téye ko nga nàmpal ko soo demee nag ba ragal ne danañ ko gis te buñ ko gisee mën nañ ko rey boobaa fa alqihi na nga ko sànni fil yemmi ci géej gi mooy niilu Misra demal ko sànni ji ko géej doy na waar de yow yaa ngi daw ku ko rey ñun la yóbbul géej nga sànni ji mais gis nga yàlla ku musal rek nga mucc yàlla ña la musal waaw yàlla musal ci suratu Taha moo ko gën a leeral kees la liggéey li jël li ñu tuddee goudron moom la ko peinturé ba noppi jël Muusa dugal ci biir kees bi jël kees ba sànni ci géej parce que loolu lañ ko sant muy tëmb ci géej gi mu ne magi Muusa ko daan tuddee Maryama mu ne ko demal nga topp ko nga ront di ko bàyyi xel xale bi dem tefes di doxantu waaye doxantu bi lépp mooy kees bi lay bàyyi xel kees bi di tëmb ba ñëw ay garab yu nekkoon ci pegg ndox mi foofu aywa kees ga dal di fa kal waa kër Firawna doon doxantu ñu itam ñëw tefes gis kees bi ñu for ko biñ ko foree fekk xale ci biir ñu jël xale bi yóbbu pale
magu Moussa bi doon rondu mu dellu ci kër ga ne ko kees ga for nañ ko waa kër Firawna ñoo ko for mu ne ko topp ci mu dellu mat kër ga pale di lépp ngi rondu rek bañ ko indee ci biir pale bi yàlla dafa def maanaam dafa jël mbëggeel bu jógee ci moom sànni ko ci Moussa ba nga xam ne képp ku gis Moussa rek da nga koy bëgg mooy wa alqaytu alayka mahabbatan minni aaya boobu it gis nga ko lu ne la ci gaañ ñi di def waaw ñu ne bu ñuy liggéey bayre lu ne la ci gaañ ñi def wa alqaytu alayka mahabbatan minni waaw parce que yàllaa jëloon mbëggeel bu jógee ci moom la ko waxee wa alqaytu alayka mahabbatan mais mahabba bi fan la jógee minni ñu ne képp ku gis Moussa rek da nga koy bëgg ndax rafet ba bi ñu ko indee ci kër gi waxtaanu Firawna wi ak soxna parce que ñoom ñaar amuñu woon doom soxna si ne nañ ko yar amaana ëllëg dana sedd suñu xol ñu def ko doom wala boog ñu adopté ko mu ne bi mu waxee la Firawna ne ko xanaa yow waaye man moom soxlawuma mu wàccee xale ba ndaw sa muy soxnaam si léegi nag pour ku ko nàmpal jigéen ñi di ñëw pour nàmpal ko ñu fay la parce que ku ko nàmpal dangaay fay te xam nga ne buur mën na fay ku ñëw rek bu ñu la joxee Moussa mu lànk du nàmp boo ko sexalee wenn mu bañ lii yëpp xale bi mooy mag ji mu ngi leen di bàyyi xel mu ngi fële ci gannaaw di leen bàyyi xel biñ indi ay jigéen Moussa nangu ca nàmp kenn xale bi na leen waaw xanaa duma leen tegtal waa kër goo xam ne ñoom mën nañ koo yar te it danañ ko laajee biir ñu ne ko yow kon dangaa xam xale bi ku ko jur mun leen xaw ma ko ñu ne ko lu tax nga ne dana ko laajee biir mu leen waxuma dana laajee biir xale bi mais dana laajee biir Firawna la wax laa ci jublu yëpp ay may wax ni yëpp ay yaa ngi ci kanam ñu d'accord moom ne ko demal nga indil ñu ko mu dem gisi yaayam ne ko nag Moussa ñu ngi koy ut ku ko nàmpal waaye amuñu ko léegi nag wax naa leen ne dinaa leen indil ku ko nàmpal léegi da ngay dem yaay ji départ fu dala ñëw ba mu ñëwee ñu jox ko xale bi sexal ko weeni mu nàmp ñu ne ko waaw yow lan moo tax xale bi bañ jigéen ñëpp nangu laa yow lan mooy secret bi moo leen parce que man damaa neex soow te it xet bu neex laa yore loolu moo tax mu bëgg ñu jox ko xale bi muy ko nàmpal ñuy ko fay kon mu ngi nàmpal doomam ba noppi ñuy ko fay te yàlla diggoon na ko ne danaa la ko indil sànnil géej mais danaa la ko delloosi te it danaa ko def yónent yàlla teel na déclaré loolu waaw bu ko defee turu Moussa wi téere yi bind nañ ne ci seen langue ñoom mu mooy tekki ndox sha mooy tekki garab ñu boolaxante ñaari araf yooyu muy mu sha shinun la léegi nag xam nga baat bu jógee ci langue dem ci beneen langue la ca ëpp day am changement linguistique yi loolu lañu wax néew na baat nga toxalee ko ci langue dugal ko ci beneen langue ñuy ko waxee ñu bàyyi ko na mu meloon ci langue boobu day am changement loolu moo tax ñu dindi siinun bi def ko siin mu nekk saa mu nekk mu saa parce que ñu ngi ko jëlee ci diggante ndox ma ak garab ya loolu téere yi bind waaye ñu dem kon de xisa bi daanaka jar doon tàmbali kon xisa bi daanaka jar doon tàmbali waaye ñu dem rek fu ñu kii rek ñu arrêté kon wa awxaynaa déey nañu ilaa ummi Moussa jëm ci yaayi Moussa ne ko an ay ardiihi nàmpalal Moussa fa isaa xifti ndem ragal nga àllee ci moom fa alqihi na nga ko sànni fil yëmmi na nga ko sànni ci géej gi mooy ci niilu Misra bi wala taqaafi bul ragal ak labam wala tësani bul am naqar ci teqale koo gi nga teqale koo ak moom du lab
teqale ko bu mu la jaaxal dana dellusiwaat ndax innaa naka ñun yàlla raadduuhu way delloosi lañ ko ilayki ci yow dañ la ko delloosi te it wa jaa'iluuhu way def lañ ko minal mursalina mu bokk ci yonent yi gis nga ko yàlla ne ko bul jàq ci lab gi bul am naqar ci teqale ko ndax danaa ko delloosi ci yow te it danaa ko def yonent faltaqatuhu dal di ko for alu firawna ñooñ firawna gis nga diggante bi li fi nekk yëpp yàlla ko dindi kon defer kees baag sànni ji baag lépp alxuraan waxu ko fii aywa waa kër firawna for ko li yëkkoona ngir na nekk xadduwan di noon wa hasanan tey naqar lahum ñi xal leen li yëkkoona boobu làmb boobu borom xam-xam wax nañ ci lu bari mooy li ñu tuddee ci balaaxa laamul maala wala laamul xaqiba wala laamu sayruura yett yëpp danañ ko tuddee waaw loolu mooy lan mooy laam boo xam ne dafay wane lii fii lay mujj waaw fii lay mujj si mooy laamu sayruura ñu ne laam googu moom la ñoom nekkul ne dañ koo for pour que mu nekk naqar ak noon ci ñoom loolu nekkuloon objectif for bi waaye nag foofu lay mujj xam nga buñ ne fal taqatoo àll firawna waa kër firawna for nañ ko mu mel ne da nga ne lu tax ñu for ko mu ne li yëkkoona lahum adduwan wa azam mu mel ne dañ koo for pour mu nekk seen noon pour mu nekk seen mu nekk naqar déedéet loolu du doon seen objectif mais nag foofu lay mujj waaw foofu lay mujj waaw bu ko defee nag am na ñu dindi loolu laamu sayroora ku mel ni Muhammad Sinxiti bi ma doon wax ni moom d'accord ci loolu waaw moom xeeti majaas yi ñu wax ni yëpp daf ko dàq ba bind na ci benn téere kon xuuti la boroom xam-xam yi ñii ne laam gi sayruura te mooy li ma wax noonu li nga tax nga def ko waaye ne la tax nga def ko objectif boobu doo ko ci am parce que feneen lay mujj yàlla nag indi fa muy mujj waaw mu mel ne tasmiyatu shay'in bi ismi maa yu'ulu ilayhi tuddee benn mbir la muy mujj fekk nekkagut ko waaw loolu la ñu tuddee tasmiyatu shay'in bi ismi maa yu'ulu ilayhi araani asiru xamran dama gis sama bopp may nal sàngara mais sàngara kenn du ko nal waaw wala boog déedéet raisin la ñuy nal raisin boobu nag buñ ko nalee mooy mujj nekk sàngara kon tasbih bisma yu ulu bi rabbi laa tasra alal ardi min al kaafirina dayaaran innaka intasarum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran ndax xale day judd nekk fajir déedéet mënul judd nekk kàccoor xale du nekk kàccoor kon lu tax ne wala yalidu illa fajiran mais moom lay mujj nekk yàlla tuddee ko te noonagul ko mooy tasmiyatu shay'in bi ismi ma ya'ulu ilayhi inna firawna naka firawna wa haamaana ak haamaan wa junudahuma ak seeni soldaar kaanoo nekkoon nañ xaatiina di way juum xel ne firawna dafa juum haamaan dafa juum seeni soldaar dañoo juum waaw kon dañuy taxaw foofu insha allah bu subaa ñu continuer yàlla na def ñu dégg ak topp إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات